alors jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñuy seetaan à travers ñoo fi nekk ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaar mais aussi dina jox suñu wàccuwaay comme ni ñu koy defee ndaanaan yaakaar naa saa su nekk ñuy seq ak ñoom waxtaan tey ne ki ñu Dakar lool dootul ko kenn di présenté muy Abdou Aziz bu 2STV mais Abdou Aziz bu Pikine Abdou Aziz ñu ngi leen nuyu di leen ziar. waaw maa ngi ziar bu baax Abdou Aziz bu 2STV Abdou Aziz bu Pikine Abdou Aziz géwél bu Silusé waaw maa ngi lay ziar bu baax di la jox sa wàccuwaay. am na solo Abdou Aziz mbégte ak fierté la ñuy am bu baax a baax jàkkaarloo yow bien vrai que suñu conférence nga si ni ñu ko mën a waxee yaa ngi 2STV dafa def liggéey bu am solo mais aussi faaw ñu waxtaan si li nga xam ne mooy actualité mais balaa loolu ñuy jaare suñu xarit yi nga xam ne ñoo fi nekkoon te jóge fi ku mel ni Baye Sall bu doonoon ménager si ki nga xam mooy Wally Seck aussi ki nga xamante ni mooy suñu yaay waaw Dial Mbaye xaar mbay ma ak Dial Mbaye ak Dial Mbaye waaw ak Dial Mbaye ginnaaw dese yooyu nga xamante ni am na fi en tant que génn mais aussi en tant que homme de culture boo ginnaaw boo jaalee seen i bokk ba pare lan ngay wax si loolu. waaw di jaale suñu frère suñu xarit dégguñu bett nag wax dëgg yàlla waaye jaam ak pexeem yàlla ak dogalam muy Baye Sall yàlla na xippee àjjana ci darajey Seydina Mohamed nekkoon nit ku baax waaye nekkoon nit ku dëggu ci liñ ko xamee nit ku franc la woon nit ku dëggu la woon di jaale sunu yaay ju baax jooju nga xam ni wayu baax wu ne way na ko di ko jaale nag sunu tonton Joro Mbaye ndax magam la di ko jaale waa Tëngéej di ko jaale waa Sénégal gépp di la ziar. macha allah am na solo mais aussi génn àdduna Baye Sall comme ni nga ko waxee bett na Sénégalais yëpp mais Baye Sall génn àdduna malgré demin bi metti na parce que bett na mais aussi li si gën a metti mooy mu génn àdduna ba pare ay kàddu yu ñaaw yu bëree bëri ñu ko si dégg ban jàng ngay def ci loolu. waaw li may wax rek moom mooy gars yi il faut que ñu muus ci fenkat yu am daraja yi maanaam fenkat yu am daraja yi mooy ñi jël seen làmmeñ woddoo ko defe ko liggéey sénégalais yi ñoom ñooy may ñooñu benn doole bi parce que nit ki bu toogee taal kilimam defar fondam toog bëgg laa gëmloo ci ñàkk a wax dëgg la nga koy déglu amoo fayda Sénégal léegi dañu toll ci benn jamono joo xam ni li dal baadoola moo ñuy bëgg a dal ñëw ci dëkk ñu rayal la nag nga ñibbi di ñaan yeel yi Sénégal dañu toll ci benn kii boo xam ne da ngay gis nit koo xam ne bi mu juddoo ba léegi ci inventé la nekk maanaam créer lu mu yàqee nit yow nit ku dee bakkan ak ni mu foore nga ciy taxal ay nit ba pare moom sax boo di cee taxal ay nit taxal nga ko Baye Sall lebal loolu nit Baye Sall bi mu ñëwee ci àdduna ñun liñ ko xamee mooy liggéey jaar ak ay artistes ci lu baax mais bu dëddoo doo ci mënta wax lu baax bu ci wax lu bon mais nag désormais ñun Sénégal dañu mën a defar ay fenkat parce que ñoo lay xool ñoo lay aimé ñoo lay topp ñoo lay dooleel waaye bu dee da ngay wax lu ñaaw tey ji boo ne woon yàlla yonent bi wala ngay waaraate wala ngay wax lu baax kenn du la seetaan nit ki wax lu bon balaa 24 heures mu am loo xam ay millions de vies ñun ñooy valoriser ñi nga xam ne ñoo nekk Europe ñun ñooy valoriser ñi nga xam ne ñooy wax lu ñaaw te wax lu ñaaw baaxul gars yi fàtte dee Sénégal bu njëkk da ngay xool sa nawle ndaanaan da doon ñime gane ji ndaanaan muy animateur bi muy waykat bi muy artiste mais léegi dañuy dem ba dañu jaxase ku ne di daw sa borom mu mel ne ay dëmb lan suñu biir lan moo ko fi jar lan baat bu ñaaw gars yi xàmmeetuñ seen bopp ci sëriñ si lañ ko njëkkee léegi nag ñu ngi ci diggante nday ak baay léegi dem ba ci ay nit jàkkaarloo bëgg a jamante bëgg a lekkante te ñooñu ñëpp ñu koy def ñun bu ñu ubbee suñu téléphone jënd suñu crédit am fitu seetaan leen ñu mel ne ñooñu ba pare ñoom fenkat yu am daraja yooyu mën a communiquer étape par étape la ñuy décortiquer di communiquer ba jàppale ci sa biir xol kon ñoom loolu moo lay wan ne la famille Iblis ba léegi ñu ngi dund Firawna famille moo ngi fi ba léegi ndakate lii nuy wax nanu ko bàyyi bu ñu jugee ci Baye Sall jëm ci kanam di taxal as gor man xamatuma ban Sénégal lañ nekk. loolu am na solo mais aussi est-ce que nekkul ne ñi nga xamante ne dañuy wax des fois li ñuy wax maanaam peut-être ay infos yu leen ay nit di joxal ñu toog di ko traité. non am na ñoo xam ne tey jii nga wax xam nga wax dafa doy waar wax léeg-léeg nga waxee ko foo xam ne waroo ko faa waxee wax léeg-léeg nga wax foo xam ne war nga ko faa waxee waaye la ngay wax yàlla dogal ci biir wax mu ëpp mu am accident kenn mënu koo ko saa bu ko defee ñu jël wax jooju valoriser ko léegi ka nga amoon benn jàppanteel bu ndaw koo koy woo kooku ne ko Aziz nangam wax ay ayibam te ki koy wax yaa ngi toog ak moom chaque jour léegi ki lay yàq
sorewoo leen ki lay yàq mi ngi lay gis yaa ngi koy gis lan moo ko fi jar adduna bii nga xam ne lu mu yàgg-yàgg dañuy dee ci suuf la ñuy dugg yàlla bind alxuraan ñu gëm ko ak yonent bi rek waaye li ñuy fekk deewunu mënuñu koo xam léeg-léeg nag ñuy rafet njott nga faatu sa jëf ak la nga doon def lu baax muy feeñ mais kenn mën da nettali li muy def ci biir suuf ñu bëgg a lekkante bëgg a waxante lu ñaaw bëgg a defante lu ñaaw fan la ñu jëm ban Sénégal la ñu nekk amatuñ valeur parce que da ngay gis nit koo xam ni day wax chambre à coucher jàmbur la nekk ca biir néeg ba te bàyyi ayibam sam papa dama mas a romb benn waaye ne sañ sa de mu ma boo moytul am na lëgët boo xam ne du ko nettali kenn bala ngaa ñee nit da ngay xam nan nga koy ñeewee léegi xamuñu ban Sénégal lañ nekk wax lu ñaaw def lu ñaaw dem bay kereel nit loo xam ne dañu dem ba fen dañ koo fal te ñu koo wutal ni ne yaa ak registre de commerce validé ko ñi bëgg a wax lu ñaaw ak di wax lu bon ñu dem aje parce que dafa dem ba léegi ay groupe topp ka ay wax lu ñaaw dem ba internet bi léegi lu baax li ci doon am sax valeur yooyu mi ngi jeex sosal nit bërki démb li ñu def Tarba Mbaye yaa ngi koy gis. dañ ci ñëw parce que cas la boo xamante ni yaakaar naa cas bu doy waar la Aziz Dabala di ko ñaanal encore une fois fu mu tëdd yàlla na suuf oyof si kaw moom ak ki nga xam mooy Wally seen génn àdduna métti woon trop mais ñu yegg saa yi toog lu mat 1 an et demi ñu jékki-jékki rek dossier bi su lee ko information yi jaare ci ki nga xamante ni mooy Sëñ Bada parce que moom moo njëkk a suli affaire yi ban lan ngay wax ci boobu la dossier. xam nga man ñooñu bugguma di tudd seen tur ci famille Iblis lañ bokk man bugguma di tudd seen tur. parce que man boo dee wax lu ñaaw rek bugguma sax jaar ci say kii Aziz Dabala yàlla na ko yàlla xare àjjana mais dañu war a fàttaliku bu baax ne ñun suñu dëkk dafa am yoon bu yoon di def liggéeyam nga bëgg ko cee jiitu naa fekk nga mbir moom dafa doon benn mbir boo xam ne faaw ñu bàyyi yoon def liggéeyam waaye waruñoo jiitu yoon ci liggéeyam. mais aussi Sëñ Bada bu mu génnee tudd turu ki nga xamante ni mooy Tarba Mbaye Sénégal yëpp dañoo weddi mais dañoo toog ay quelques jours gis yoon daal koy convoqué est-ce que nekkul ñoom dañuy njëkk am info yi ñi nga xamante ni maam ñoo nekk si wàllu justice. waaw mën na njëkk am info yi mën na dégg ñëw valoriser pour pas am doole mais dama ne la yoon kenn du ko jiitu gis nga suñu justice Sénégal ak suñu enquêteurs yi ak ñi nga xam ne yoru Sénégal li ñu xam ñun xamuñu ko mais léeg-léeg nga gis fankat bu am daraja am benn info. jéem koo valoriser pour jiitu leen ci waaye ñoom li ñuy def xam nañ ko kenn du leen ko wax Tarba Mbaye doomu jàmbur la moom su dee def na wala deful wala lu mu mën a doon da ngay bàyyi justice def liggéeyam mais du nit moo war a am taxawaayu di ko wax lenn te wóoru la boobaak léegi ñi ngi wax ñi ngi bàyyi yoon mu def liggéeyam tukki na lu mu mën a doon nañ bàyyi yoon def liggéeyam mais nañ bàyyi di sosol as gor bu dee loolu am na wala lu mu mën a doon it du moom moo koy wax nit ki dañ bàyyi yoon di wax parce que su yoon amee yéen di ngeen dem jëlee ay info tribunal kon du nit koo xam ne nekkoo ci yoon doo policier doo avocat doo dara nga taal say téléphone bëgg a am vie bëgg cee yàq nit gars yi nañu dellu ci waat suñu xel média yi am na ci ñoo xam ne dañu xëyee suba ba ngoon nunu gonfale ak nunu titré rek yàq deru nit la ñu am na ci ñoo xam ne am nañu vie mais am na ñoo xam ne ni ñuy liggéeyee vie ci média baaxul gars yi il faut que ñu dellu si waat xel yi xoolaat bu baax li ñuy def Sénégal bii ñu nekk dafa nekk benn Sénégal boo xam ne ku ne di nga am bis boo xam ne yow rek la te doo ko fàtte mukk yàlla na yeex yor la ci suuf te li nga yóbbaale indi woo ko woon ay waxtu yu néew bu fa mbaxalu puuj paaj amee ñu ne defal ma ci tuuti ak tuuti ceeb ñaan kaani fàtte nan la ndax nag buñ la suulee du dee dañuy xiif nit ñi dañuy fàtte dee te kuy fàtte dee doo gor. loolu am na solo mais dossier bu mel noonu dëkk bu mel ni Sénégal est-ce que yoon la ñu siy jun baaraamu tuuma ay nit ñoo xamante ni peut-être mën nañu wax ne seen yoon nekku si parce que dégguñu benn fu leen si tuddee si mbir mi. waaw moo tax ngeen war a noppi justice tudd leen ñi ciy wax doon ay waxkat doon ay fenkat yu am dara di wax yéen bu leen déglu dafa am loo xam ne nit ki da ngay fexee am ay noppi garmi ba bu nu waxalee nit dara xoolal Kumba Gawlo Seck muy as gor di nitu valeur di icône di diva indi lu ne Sénégal avant Sénégal moo Youssouma Jigéen Ndour avant dara di xew Sénégal fexe na ba suñu étoile sori faneen ngay wax ay wax yu ñaaw yu di ko ci tudd lu ñaaw dafa mën a weesu loolu te Sénégalais yi ñooy dooleel waxatu lu ñaaw loolu di leen xus di leen seetaan ak di laajte
il faut que ñu jóge fi ñu nekk arriéraat xam ne lu ñaaw amul solo. boo jàngatee affaire nu mu demee day mel ni justice bi si waxkat yi wala liveur yooyu benn côté day mel ni ci lay sukkandiku pour am ay effet parce que dañoo gis comme ni ma ko waxee sànq ñenn ñi bu ñu génnee wax dafa mel ni li ñuy wax après justice day ñëw confirmer loolu. non justice confirmé wul loolu da ngaa wax bu am solo sànq yow it léeg-léeg mën naa am écho ci dara topp loolu mu mel ne maa wax yanu bës bi fekk man damay fen justice la muy def mën naa tombeek li ngay wax waaye la muy def ak la ngay wax bokkul justice su Sénégal wóolu nañ ko ba pare te loolu du mas a deñ parce que lu ne am na fi enquête bu ñuy topp mën nañ ko topp 1 an mën nañ ko topp 2 ans parce que bëgg nañ bu ñuy jàpp nit ci loxoom ñu jàppe ko lu leer yow nag boo amee looy ba pare seetlu nga ñi ciy wax ju rëy yëpp dañuy sàq kenn toogu ci Sénégal ba pare bëgg a waxee Sénégal nanu bàyyi wax ju ñaaw nanu dellu si waat xel yi lu ñaaw xajul Sénégal li nu bëgg a def mënul nekk taal Sénégal mais Sénégal du tàkke noonu Serigne Bamba ngi fii tëdd maam Limaamu Laay ngi fii tëdd Bu Kunta Njaasaan Sidi El Hadji Malick ngi fi tëdd Cheikh na Cheikh Saad Bou ngi fi tëdd dëkk la boo xam ne valeur yi fi am bu nu ko doon wax duñ fi jugee nanu bàyyi wax ju ñaaw ak sosol as gor ñu bare ngi dee di dox te xamoo ne dee nan te yaa ngi dajeeg ñoom ñun fu nu jëm. mu mel ne mbir mi da nga see am lu la métti. waaw li tax mu am lu ma métti dama xamul woon Sénégal bii bi nu juddoo yàggul li nu xam bariwul waaye wax ju baax la nu xam moo waral géwél bu sulucé géwél yëpp a sulucé waaye ku la gën jikkoo la gën foofu xëy na am na ci jikko yu nu yor moo tax ñu tuddee ñu géwél bu sulucé li tax mu métti ma moom mooy bu nu jëmee ci kii tey suba ñu jëm kee. ba ci yow mi déggoon nañ ma ci di ma taf chaque jour di wax sama ni yéeguma tinuma sama yoon newu ci ñoo xam ne ñoo ngi Europe bëgg a am xaalis ndax bu sedd bi jotee du ñu am fu nu nekk ñu nekk ci di fanaan ci garage yi ak a fanaan ci mbedd mi ñu bëgg lu nu lekke ci internet bi di ma taf chaque jour saa waay woo ma ni ko du ma leen tontu xamal tax du ma leen tontu Xaadim borom jaam ñi laa gëm bi ko tubaab bi nattoo mu ñëw fii ci Ndakaaru ak li mu wër lépp deretam fi la tuuru fii ci port Serigne Bamba dugg deret di tuuru yonent bi feeñu ko ne ko bul wax ak xaj bi waxal ak borom xaj bi ndax borom xaj bi yow lay dégluwul xaj bi man Cheikh Ibrahima Diop dal jàmmay sama maam la Cheikh Fall fekkoon Masar Diop maanaam man góor yàlla laa maanaam man Cheikh Fall laa gëm maanaam boo ma dee yàq may xool ki yàqu ma koy jéem a defar réew mi nag toll na foo xam ne man lañ yàq tey wala ñu yàq keneen suba séntu leen génn ginnaaw suba dinañ leen yàq jërëjëf.